nekk wani woon benn simis ñeent bokk ko yéen a gore tribune yéen a kaay ne benn fauteuil yu maire ñeent bëgg ko ku koy gagné yéen a kaay bi ne ñeent ngi nii de ñoom ñëpp maire bu Ndakaaru bi moo leen tere nelaw Abdoulaye Diouf Sarr moom mooy force tranquille ba patak organisé Barthélémy Diaz borom fit wa ànd akub liggéey Papa Diop mooy borom bilang bi yéen a kaay des médias bi ne bu leen fàtte ni Papa Diop mii nekkoon na fi maire bu Ndakaaru 2002 la woon jàpp 2009 bàyyi ci gannaawam na ab bilang boo xam ne moom Papa Diop mën na caa tiitaru suusu aanee caravanam ba moom Papa Diop man ka amaloon ca wakaam waaye mar day taali njiital bokk gis-gis waxuma la basang waaye tapis rouge lañ ko daal di lalal gannaaw Ngor Yoff ak Jàmmalaay Cambérène wakaam la dem gaa yi ne namm nañ maire ba fi woon 2002 tax ba nag Papa Diop am na ñeneen ñu yees ñoo xam ni daw nañ fekki ko ci bokk gis-gis ci élection locale yi ku ci mel ni Victor Sadio Diouf ak ñeneen ñu faree parti démocratique sénégalais waaye tam PIT yéene kaay bi ne ma Papa Diop waxtaan ak lébu yi ba am ca yaakaar tribune yéene kaay ne ma gannaaw Papa Diop soo am Wardini yi day bokk na ci candidat yi yóotu mairie bu Ndakaaru critique yéene kaay ne ma desal ci soo am Wardini ndax nag sowe na honneur ba xaatim na charte non violence bi Cheikh Omar Sy candidat bu mairie Gueule Tapée Fass Colobane ci tribune yéene kaay ba tey ne ñun ñi it xaatim nañ charte non violence bi ndax dañoo bëgg ñu bokk fa ñuy gisee ndoo yëkkatee ndoo tegandoo bu ko defee fitna gi wàññeeku ci langue politique gi tribune yéene kaay ne ma bul daw bul sàqi maire bu Ndakaar bi candidat yi des na Doudou Wade mooy outsider bi njëkk tàmbalee na xàll yoonam moom Doudou Wade gaa yi di ko joxi bopp yéene kaay des médias bi ne ma Mame Mbaye Niang ak Massamba Seye ay candidat lañu Mame Mbaye Niang ci critique yéene kaay ne juróom benn ci ay candidat lañu waaye ñett yépp sama programme la ñuy neexalee gaa yi ngir bëgg nekk maire Vox Populi ne Mame Mbaye Niang kay bàyyilul dara ay adversaire am ci maire bu Ndakaaru bi njëkkee na ko ci candidat bu Yewwi Askan Wi xamal na ko ne yow Barthélémy Diaz laataa ngay yóotu beneeni maire bu gën a rëy maire nga woon ca Mermoz Sacré-Cœur wax ñu nag lan mooy sa bilan laataa nga nuy jébbal ak programme ci waa Benno Bokk Yaakaar Mame Mbaye Niang xamal leen ni bari na ci candidat yoo xam ne bañ a ñàkk fauteuil ci gouvernement gi wala yi direction yi moo leen tax a samp ndënd te leer na leen ni lan cay am du bëri Mame Mbaye Niang na ku yaakaar ne politiciens yi mën nañ laa tax a gañe Ndakaaru yaa ngi nax sa bopp téeméer boo jël fukk leen ca juróom-ñeent fukk yi kay yaay dem wax ak ñoom xamal leen sa programme te it mooy tundi leen fitna moo tax tribune yéen kay xamal ma ne Bougane Gueye Dany day man ko lal ci proximité yi rek ca Mermoz Sacré-Cœur ga muy yóotu dëkk fa ba ci it Baobab moom Bougane Gueye Dany ma ngay dox di wax ak askan wa ngir ñu def ko maire 23 juin booba grand place ne ma waaye Yewwi Askan Wi day ña ngay tuumaal Maguette Sène maire bu Malicounda ne dafay def transfert d'électeur Ousmane Sonko ci libération yéen kay xam le ni responsable Benno Bokk Yaakaar dañoo bëgg sàcc élection yi te Ziguinchor docteur Ibrahima Mendy Benno Bokk Yaakaar ne Ousmane Sonko daal xam na ni day ñàkk te lay la ca bëgg le quotidien ne Fadel Barro bu Y'en a marre day ma ngay yóotu moom it mairie bu Kaolack tribune yéene kaay ne Baba Diallo it ma ngay buuxante ca njigiloon moom directeur général bu ASER yéene kaayub des médias bi ne ma taxawal na ab coalition ànd nawle suqali sunu gox fas yéene yóotu mairie bu ngi jiloon le mandat ne Baba Diallo koy la mu xamle mooy Fuuta immigration tax na benn ndaw desatu fa la sabab programme am bokk na ca fexe ba ndaw yooyee am lu ñu jàpp des ca Fuuta mën a liggéey ca Fuuta tekkee ca Fuuta googee Walf Quotidien ne lu mënti am bu leen fàtte nii bile élection locale day mën ngeen wote ñaar ba ñetti yoon le mandat ne lu ci mënti am jàppaleen ni ministre yi ak directeur généraux yi day daw nañ seeni poste réccu fal Macky daal di xamle ni élection locale yi tax na waa Benno Bokk Yaakaar moom liggéeyatuñu faf du ministre du directeur moo tax it fas nañ leen yéene kalaame ji of nag accord de contrôle yu état bi ngir nag ñu saytu ñoom waajtaayug élection locale yi fan la ñu nekkoon ak lan la ñu def l'info yéene kaay ne loo ci mënti dégg it Benno Bokk Yaakaar moom tas na tasar ci élection locale yi Walf Quotidien ne ma Farba Ngom moom yekk na keteme ministre de la justice l'info ne ma ca Louga ca Ndar ca Kolda ca Ziguinchor ci Ndakaaru ci Mbuur ca Mbàkke ba ci Kaolack ña ngay xeexoo ci seen biir ñoom mouvance présidentielle bi te bari na ci biir réew mi foo xam ne waa APR ci boppam ñoo bëgg aaki moo lépp alliés yi nag mer ca ba futu moo tax seen digganteeg parti socialiste l'info ne ma ngay xajam liste parallèle yi Macky Sall ne bu mu fi amee gaa yi xëccoonteeg moom def ko wàññi dooleem ak baatam l'enquête yéene kaay dama élection locale yi loo ci mën ci dégg mystique banque ca gaa yaa ngi xar fa fufa ba mar day taali yéene kaay bi ne ma seetkat yi la ñu xamle mooy jinne yi daal candidat yi soxla nañ leen Las Badiane ne sama nijaay ji Yewwi Askan Wi ñoo ko defub candidat boobaak léegi mi ngi tëdd paralysé 24 heures ne ma booba pont péage bu Foundiougne bi pare na lu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñett fukki liggéeykat di sàkku nag ay ndàmpaay tribune ne ma liggéeykat woon yu société yu ñu liquidé SIAS Ama Sénégal ak Sotrac ña ngay sàkku ñoom it ay ndàmpaay lu toll ci fukki milliards ak ñett moo tax it ñetti société yëpp ña fa doon liggéey soobu na nag ci xiifal goo xam ne amaluñ ko ab l'enquête ne ma boobu taskatu xibaar yi ña ngay ndëppal seen bopp assise des médias la ñu woote Dakar Times ne la ñuy ragal moom moo di Sénégal boo moytuwul dina yónnee ay takk der foofee ca Mali libération yéene kaay ne ma càcc gi ci réew mi duñ ci wax juróomi téeméer ak ñeenti millions lañ sàcc ci Afrique
Petersen société ba yëngu ca ganaar ya Sud Quotidien ne ma dugal ci Coupe d'Afrique des Nations ma xamal la ni Sénégal ak Guinée daañu daje ci derby tey ci aljuma ji bu benn waxtu jotee lay doon Tribune Sport xamal ma ne ab derby la boo xam ne mënees na ko tuddee ab match amical ndax nag ñaari réew yu làngoo ñooy daje ci seenu biir Sénégal bu amee ndam tey Tribune Sport ne ma day daal di qualifié moo tax Aliou Cissé daal dinay naqarlu bu baax a baax jouram yu bari yoo xam ne dañoo am wopp coronavirus yéen kaayub des média bi ne ña ngi wane ay vidéo yoo xam ne respecté wuñu mesure barrières yi teyit nag ña ngay génn ci boîte yi di feexal seenu xol tax ba Tribune Sport sampub laaj ne El Hadji Ousseynou Diouf mbaa duñu ko woo nag ngir mu sori lool équipe nationale bu football bi ba coupe daal di dikk en tout cas yéen dandante leen moo leen di muccal ci wopp coronavirus bi yendu leen ak jàmm